yaa booy ñi ngi lay siyaar di la màggal. ñoo ngi delloo siyaar di leen bëggee di leen màggal di leen tatagal waa Haqqul Mubin TV di siyaar kullukum. waa yaay ñu bëggoon nga présenté wu rek wax ñu yow la kan. waa man la soxna May Kabir Mbaye yàlla jaamu Baye Gueye. waa soxna May ñi ngi lay siyaar bu baax di la màggal lu takku. waa ñu fekk leen ci benn mission rek muy mission Madial général ñu bëggoon rek nga wax ñu lan mooy sabab bi. alhamdulilah ala kulli xaal ginnaaw bi ñu santee suñu sang bu tedd bi Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye bés bii nag chaque jamono chaque année chaque jour si lii la ñuy dox muy liggéeyal yàlla waaye tey boo xoolee Madial bi li ko sabab benn bés la ci bés yi muy bésub gàmm bi nga xamante ne Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye mooy def gàmmu yëmbal kullukum ku nekk kër Cheikh Moussa Cissé képp kuy jaam di nitu diine di nitu islam xam nga ne gàmmu date bi heure bi mooy ca yëmbal ca Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye ci Madial googu nag lañ nekk ànd ak soxna yi fas yéene Madial yëgalaale bés bi. ñi ngi dégg ngay wax ne gàmmu bi yëmbal lay amee ñu bëggoon xam précisément yëmbal ci fan la. alhamdulilah mi ngi amee yëmbal ci station bi boo yegsee ba station yëmbal ca koñ boobu foofu la gàmmu gi di amee chaque année mu nekk nag bés boo xamante ni bés bu yaatu la. mu nekk bés boo xamante ni képp kuy taalibe njàmbe borom daaru bés boobu xam nga ko muy bésub gàmmu bés boobu nag ci la ñuy woo ñëpp di ci yëgal képp kuy jullit ku naan ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah ci bés boobu lañ lay woo moo waral nag Madial gii ndax sang bi danaan sarax ki nga tane may ki la neex waaye addiya ki jàpp sa loxo ne la yàllaa ngi ci addiya googu nag la ñu nekk ak Madial googu ak yëgle dégg si na rek comme yow dafa am ki nga xamante ne ci moom nga jokk wala kooku la yàlla booleel ndax yaa ngi wax ne sarax koo tane ak lan. maye ku la neex addiya jàpp sa loxo ne la yàlla kasa ci ñetteelu tomb boobu noonu nag lañ bëggoon nga dimbale ñu si tuuti rek ndax yow addiya bii nga xamante ne amaana moom nga war a yëkkati ki nga koy jox kooku daa am lu mu la defal wala. amul sikki ki nga xam ne moom lañ koy jox mooy suñu sang bu tedd bi ndax bi may présenté wu léegi maa ngi naan la man la soxna May Kabir jaamu Baye Gueye ñu naan ma Mbaye yàlla muy garaat bi nga xam ne sama sang moo ma ko defal kooku mooy Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye mooy sama sang moo ma fekk fu lëndëm yóbbu ma fu leer fekk ma fu suufee yóbbu ma fu kawe kookoo ma wan yàlla ba ma gis ko xamal ma baatub laa ilaha illallah ak siru bi mu làmboo loolu moo waral suñu jaayante ak suñu dëgg naka maam Cheikh Rafal doon defalee Serigne Touba Khadimou Rassoul ñu bëggoon nga def benn appel bu mujj bi nga xamante ne da nga ciy woo umma islamique bi yëpp nga jàllale waale programme bi nu muy tëddee rek comme chaque année ndax ñun yàgg nañ di teewee bés bi xam nañ ne benn fan la doon def dem na ba doon léegi ñetti fan mu am guddi maam Cheikh am jour ji muy bési gàmmu bi am ñetteelu fan bi nga xamante ne amaana yow lañ ko dippee ñu bëggoon xam rek ndax ni mu daan demee noonu lay demee ba at yi nga xamante ne amaana mu ngi ñëw. alhamdulilah macha allah. bés bi ni mu doon demee noonu lay demee macha allah li nga ko waxee rek ne benn fan la woon waaye yàlla ay mbiram moo yaatu te yàlla tànki kanam la am amul tànki ginnaaw bés bi nga xam ne moo jiitu mooy guddi maam Cheikh Rafal ñoo ngi ko jagleel Seydina Alioune Diouf ca Ñaaxar moom moo yore guddi maam Cheikh Rafal bi bu ñu jógee ci guddi maam Cheikh Rafal bi ñoo ngi ñëw ci bisu gàmm gi bés boobu mooy bésub Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye beneen jour bi nga xam ne mooy lendemain gàmm gi mooy bés bi nga xam ne mooy soxna May Kabir Mbaye yàlla mooy sama bés te bés yooyu nag dina gën a élargir dina gën a yaatu ndax ay mbir yu bëri ay innovation yu bëri dafa am ci biir yoo xamante ni moom la ñu yaatal toog ci waxtaan ci dina gën a yaatu ci ñëpp képp koo xamante ne nag nee naa la yaa ngi naan ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah woo nañ la ci bés boobu ndax bés boobu du gàmmu rek ni nga gisee jaam ñi di gàmmu ndax bésub gàmmu ñii tant di gàmmu bëri na waaye gàmmu gi dafa wutee gàmmu yu bëri ndax gàmmu gi nga xamante ne du dañuy taggante du dañuy tagg yonent bi déedéet dañuy taggante ñun suñu biir déedéet gàmmu gi dañuy génnee sirru yonent bi li tax ñu naan ko muhammadu rasulillahi ndax yàgg na fi loolu ñu naan ko muhammadu ibnu abdallah waaye bi yàlla yónnee jibril mu jël leer gi tabbal ko ci dënn ba keroog lañ la ko muhammadu rasulillahi li tax ñu naan muhammadu rasulillahi siru boobu secret boobu nga xam ne képp kuy jaam leer googu nga war a xamee leer googu la ñu suñu sang bu tedd bi xamal kon gàmmu googu day du mel ne gàmmu yi day nekk gàmmu bu spécial gàmmu leer gàmmu mbégte gàmmu gi nga xamante ni yonent bi birit mooy wàcc mu nekk leer nekk xam-xam bis boobu nag ñetti fan la ñoo ngi ciy woo ñëpp di ci woo kullukum ku nekk kër Njàmbe borom daaru
képp koo xamante ni yaa ngi kër biir kër Cheikh Moussa ñoo ngi lay woo ci bés boobu su suñu làmmiñ bii di woo ñëpp di ziyaar suñu xalifa yal na yàlla yokk ay leeram yal na ko yàlla gën a dëgëral gën koo sàmm gën koo taxaw ci dooley laa ilaaha illallaah barke Cheikh Moussa ñoo ngi woo kullukum ñëpp bàyyiwuñ kenn